te nag dañuy waxtaanee coowal vaccin yu jur coow ci biir réew mi rawatina nag bi ay médecins français yu ñàkk teggin defoon ab sortie ne dañuy tester benn vaccin bu ñu woowee BCG te li ko tax a jóg mooy faj feebar bi nga xam ne mooy tuberculose ñoom ñu ne jàpp nañ ni garab boobu mën na faj itam coronavirus te suñu réew yi ñun Afrique lañ koy testé. bu ngeen fàttalikoo itam ay bés ca gannaaw defoon nañ vidéo ci sortie bi nga xam ni Antonio Guterres defoon na ko naan seen doole yépp dañ koy jëmale Afrique ngir xeex coronavirus alors que ñoom seeni réew ñu ko gën a yeyoo. donte ñun amuñu ay moyens mais ñoo ngi góorgóorlu ak suñuy médecins yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ ñu ciy profité di leen delloo njukkal ci kaw ba ci suuf ak ay campagne de sensibilisation yi nga xamante ni ku ci nekk yaa ngi ciy bay sa waar. ci vidéo boobu noonu nga xam ni defoon nañ ko ci Antonio Guterres ñu waxoon tamit ci ab doomi aadama buy wuyu ci turu Bill Gates moom mi nga xam ni depuis bi coronavirus bi tàmbali lëmbee àdduna moom ak fondation bi nga xam ni mooy Bill and Melinda Gates génnee xaalis bu takku pour ne day financer ab vaccin. mais gannaaw ay recherche vaccin bi médecin français yi wax ni dañ koy tester Afrique muy BCG benn ci société bi koy defar muy Ares Global TB Vaccine Foundation dañoo jotoon financement bu toll ci 82,9 millions de dollars tukkee ci moom Bill Gates pour que lan ñu améliorer vaccin boobu noonu muy BCG produire lu toll ci 150 jàpp 300 millions de vaccins pour loolee mën a jëriñ àdduna bi surtout nag Afrique subsaharienne bi nga xamante ni ñun suñu réew Sénégal fa la bokk. donc li ñu mën a jàpp ci mbir boobu mooy médecins français yi ñu bëgg a utiliser comme ay cobaye vaccin bi ñu ne moom la ñuy tester suñu yaram yi muy BCG mooy même vaccin bi nga xam ni Bill Gates mi ngi koy financer depuis ay at. depuis loolu nag ñun ñu ngi topp bépp activité Bill Gates wala ay collaboration jëm ci vaccin jëmale ci suñu continent bi di Afrique rawatina Sénégal. ñu ngi doon topp itam bépp doomi aadama wala organisation buy lëkkaloo ak moom ngir dugal ci réew mi ay vaccin ci noonee la ñu xamal benn annonce tukkee ci benn organisation sénégalaise bu ñu créé depuis 2017 ñu koy woowee askan ci boobee annonce ñuy xamle ni dañuy recruter benn coordonnateur boo xamante ni mooy piloter benn programme de vaccination biir Sénégal. gannaaw loolu ñu gëstu xool ñoom organisation boobee ñen ñooy seeni partenaire maanaam ñen la ñuy liggéeyal ñu nemmeeku ci fondation bi nga xam ne mooy Bill and Melinda Gates. accusé wuñ nag boobee organisation dans la mesure où seet nañ ban xeetu vaccin la mais xamuñu ko mais dañuy artu opinion bi artu boobee kuréel muy askan ñu leeral ñu boobee programme de vaccination bi ñu bëgg amal lu mu doon buñ ci tontoo amaana ñun ñu dellu si waat si indil leen yéen askan wi ay leeral. en tout cas ñoom ñu ngi recruter benn coordonnateur boo xamante nii la ko tax a jóg mooy dérouler benn programme de vaccination boo xam ni xamuñu lu mu doon. kan mooy kenn ci seeni partenaire muy fondation Bill Gates bi nga xam ni tey dañuy taxaw seetlu bu yaatu ci ñoom maanaam Bill Gates mooy kan parce que vidéo bi nga xamante ni defoon nañ ko temps bi mooy ñu woon ñu gën a yaatal mbir mi leeral li làqu ci ginnaaw fondation Bill Gates bi mu ne li ko tax a jóg mooy dimbali doomi aadama yi ci seen wér-gi-yaram alors que moom li sabab ñàkk wéeru doomi aadama yi moom ci la bokk ak ay sociétés yi nga xamante ni ñooy financer fondation bi. donc loolu la ñu bëgg leeral parce que ñu bari xamuñu waa ji mooy kan ak li mu capable laataa ñuy ñëw revenir ci message d'alerte bi nga xam ni ñu ngi ko bëgg a lancer jëmale ci askan wi waaye itam jëm la ci organisation sénégalaise bi nga xam ni mooy lëkkaloog moom Bill Gates te am benn programme de vaccination bi ñu ne moom la ñu bëgg a amal ci suñuy réew. comme niñ ko waxee dañuy tàmbalee ci Bill Gates mooy kan parce que pour natt doomi aadama bi li mu nar ak li mu capable foog nga xam mooy kan. Bill Gates benn milliardaire américain la di cofondateur société bii di Microsoft contrairement à ce que ñu bari li ñu foog nit la koo xamante ni richesse bi nga xam ne am na ko muy alalam yépp mi ngi ko amee ci li nga xamante ni mooy trahison ak lu ñuy wooyee concurrence déloyale maanaam essayer écraser bépp société boo xamante ni mën nga ko concurrencer wala nasaxal business am. bu ñu jëlee entreprise bii di Microsoft bi nga xam ni activité am mooy créer ay système d'exploitation ak i logiciel pour ordinateur ak téléphone portable daanaka programme yooyu nga xam ne entreprise bi mi ngi koy créer moo tax ñu bari ci ñun suñu ordinateur ak portable yi di mën a fonctionner normalement. Windows bi fonctionner suñu machines yi ñoom ñoo ko moom Microsoft Office Word ñoom la Skype ñoom la moteur de recherche bi nga xam ne mooy Bing ñoom la itam produit yu bari ñuy jëfandikoo jëm ci wàllum technologie ñoom ñoo ko defar. donc ce n'est pas pour rien Bill Gates nekk ñaareelu doomi aadama bi ëpp alal ci àdduna bi. léegi nag société boobu nga xam ne mooy Microsoft nga xam ni Bill Gates dem na ba aakimoo ko au début newul woon idéem benn xaritam bu ñuy wooyee Paul Allen moo ko créé woon. idée première bi moo nekkoon defar ay programme yoo xamante ni ñooy tax ordinateurs yi di fonctionner.
jamono jooju Bill Gates nekkoon étudiant mais moo doon gérer lépp lu jëm ci wàllum commercial parce que non seulement dafa maîtriser woon technologie maanaam c'est un génie moom Bill Gates mais suñu borom daf ko may ci wàllum négociation donc loolu lépp moom moo ko doon gérer ci biir entreprise bi nga xam ne mooy Microsoft fekk période boobu noonu mi ngi nekkoon étudiant. léegi nag ci benn livre bi ñuy woowee Idea Man mënuñu ko tënk lépp parce que vidéo bi duñu ko may mais pour wol leen fan la Bill Gates tàmbalee ba tey ne dafay nasaxal dundu doomi aadama yi ci kaw suuf. mais ci livre boobu noonu nga xam ne mooy Idea Man te xaritam bi nga xam ne moo amoon idée créer Microsoft ñu koy woowee Paul Allen ci livre bi moom Paul Allen da ciy expliquer naka la Bill Gates comploté maanaam teg ko deal ak benn xaritam bu ñu wooyee Steve Ballmer bi nga xam ne après moo nekk directeur général société bi nga xam ne mooy Microsoft naka lañ ko comploté ba réduire maanaam wàññi ay paaram ci biir société bi. ñoom ñaar dañu bàyyi ba moom Paul Allen am benn feebar bu ñuy wooyee Hodgkin di benn genre cancer feebar bi tëral ko ñu profité aussi réduire ay paaram ci entreprise bi Bill Gates dem ba teelu toll ci 64% ci ay actions. Paul Allen bi nga xam ne moo amoon idée de départ bi nekk simple actionnaire di siéger seulement ci conseil d'administration bi. lii benn exemple bu ndaw la pour won leen naka la Bill Gates débuté. trahison maanaam wor moo tax mu posséder entreprise bi nga xam ne mooy Microsoft du koo xamante ni am na xolu yërmande ci doomi aadama bu la waree écraser pour préserver moom ay intérêt da koy def. mais yamu ci moom Bill Gates wax nañ leen sànq que ci wàllum concurrence amu ci sentiment. bépp société bu ko nar a dépassé wala nasaxal li nga xam ne mooy ay business am dalay éliminer sans condition lii day baax ñu fàttali ko parce que moo ñuy permettre ñu ñëw ci yan raison moo poussé Bill Gates créer fondation bi nga xam ne nee na li ko tax a jóg mooy dimbalee doomi aadama alors que c'est faux. en 1998 jamono ji nga xamante ni internet mi ngi commencé développé wu ci àdduna bi dafa am yeneen entreprise yoo xamante ni dañu commencé juddu di inventer ay mbir ñu ràññee ci société américaine bi nga xam ne mooy America Online. société boobu noonu lancé benn plateforme bu ñu woowee Netscape moo nekk premier moteur de recherche États-Unis mais plateforme payante la woon maanaam da ngay fay en peu de temps maanaam ci diir bu gàtt ñu am succès bu mag ci wàllum technologie. mais lan la Bill Gates def dafa lancé benn plateforme gratuite bu ñuy woowee Microsoft Internet Explorer muy plateforme boo xamante ni c'est gratuite yamu ci moom Bill Gates. képp koo xamante ni installé nga Netscape ci programme Windows bi nga xam ni Microsoft moo ko créé te mu nekk ci bépp ordinateur automatiquement dañ lay bloqué lépp rek lim ci jublu woon mooy bañ a am concurrent. quelque temps après justice américaine jàpp ko moom Bill Gates pour lan concurrence déloyale maanaam concurrence bu jaarul yoon te loolu secteur boo mënti dem dañ koy tere. image bi ngeen di gis nii mooy procès bi ñu ko yóbbee woon ci yoon mais ci procès bi daanaka amul woon lu mu wax buñ ko laajaan question mun na toog 1 minute soog a tontu pour xalaat li mu nar a lay. finalement moom Bill Gates yoon teg ko ay daan yu métti parce que non seulement sàkku nañ ci moom mu fay société bi nga xam ne mooy America Online 750 millions de dollars mais tamit société bi nga xam ne mooy Microsoft day permettre America Online mën a exploiter technologie bi nga xam ne mooy Microsoft Explorer ci diiru juróom-ñaari at. léegi nag ba lii lépp xewee Bill Gates amatul woon crédibilité biir États-Unis maanaam dañ ko humilier woon il fallait maintenant mu defaraat li nga xam ne mooy image am mais tamit mu mën a defar image yu société bi nga xam ne mooy Microsoft. ci contexte boobu noonu le Bill Gates créé fondation bi nga xam ne mooy Bill and Melinda Gates mu ànd ceeg jabaram donc il faut que nit ñi comprendre que ni Bill Gates tëbul rek am xol bu rafet ne dafay dimbali doomi aadama yi dafa créé fondation pour un objectif bien défini. benn pour defaraat li nga xam ne mooy image bi nga xam ne yàqu na gannaaw buñ ko yóbbee woon ci yoon te koy daan yu métti ñaareel bi mooy jóg ne dafay xeex yenn jàngoro yi alors que objectif am principal mooy wàññi population mondiale bi. loolu lépp daan ci ñëw parce que bokk na ci benn club boo xamante ni ay def ko du ñaawteef ñoo fa ne ñoo xam ni ay jaamu seytaane lañ di leen tax a jóg mooy réduire la population mondiale maanaam doomi aadama yi ñu wàññi leen loolu mooy seen objectif. beneen mbir aussi bi nit ñi war a xam mooy Bill Gates day def lu ñuy wooyee philanthrocapitalisme. lan mooy philanthrocapitalisme mooy nga mel ni kuy dimbali ay doomi aadama alors que yow yaa bokk ci li sabab seeni problème loolu mooy devise nouvel ordre mondial wala bépp organisation bu yëngu ci lu ñu mel maanaam créer ay problème pour ñëw indi ay solution. ci vidéo bi nga xam ne defoon nañ ko mooy bi Bill Gates doon def conférence naan dañoo war a xeex pollution te benn ci li koy xeex mooy wàññi limu doomi aadama yi parce que doomi aadama yi ñooy produire énergie fossile bi nga xam ni mooy détruire suñu environnement.
mais li doomi aadama yi xamul mooy moom Bill Gates day investir ci ay entreprises yi nga xam ni ñuy produire énergie fossile yi nga xamante ni moom nee na moom lay xeex. Bill Gates ci boppam def na ay placement maanaam investir na ci ay entreprises yu ci mel ni Eni, Shell, ExxonMobil, Chevron, Total. yooyu yëpp di ay compagnie pétrolière yoo xamante ni bokk nañ tey ci li yàq environnement bi. te moom Bill Gates di fa def ay placement di fa investir te mu xam que ni entreprise yooyu noonu